Serigne Touba la ko xamee man ci loolu lañ xamante ndax man mat naa ko doom mat naa ko sët sax yaakaar naa waaye moom ab jullit la jullit àqan la gor su set wicc la murit saadix la boroom xam-xam la boroom xam-xam boo xam ne nag man mii personnellement tànqe naa ci moom lu baree bari loo xam ne mënoon na maa dox at yu bari te duma ko am waaye yàlla damaa dajaleek moom mel ni nag kon ndimbal lu ma yàlla defal la waaye du sama liggéey wala du sama yitte du amul daal lu ma defal yàlla lu tax mu boole ma ak moom te may ku bëgg sëñ Touba di gëstu ci moom bëgg di gën di xam ci moom dara loolu mooy sama passion man sama passion mooy di gën di xam sëñ Touba di gën di gëstu ci moom waaye mu defal ma ci loo xam ni yombul mu di ko def nag avec une grande responsabilité ndax moom li mu yor ci ay documents am na ci yoo xam ni du ko génne xam naa loolu am na bis ma dem Daaru Musti Daaru Moxti la léegi sax def naa ci kayit yi léegi Daaru Moxti def nañ ko ci mu wan ma ay këyit yooyu sax numérisé wu ko ndax yu ci bari da ko numérisé waaye da ko denc classé ko wan ma yoo xam ne dañ caa bind à ne pas divulguer nga xam ni doo photo doo photocopier doo yóbbu te it doo wax la ca ne ndax man loolu moom du ma ci wax. defe naa dinaa ko lakk bala maa fàtte. mu ngoog li ma bëggoon wax foofu mooy moom day ku am wàccuwaay ci histoire yoon wi waaye ci histoire réew mi ci boppam ndax waxtaan yi muy def ci chaîne am boobu di Xam Sam Réew TV yaakaar naa ko ne gis na ko am na ay pàcc yu muy doon léeg-léeg day tontu nit wala muy leeral léeg-léeg day indi ay épisodes yu boppam yoo xam ni day concerné dammeel yi wala teeñ yi wala nga xam ni ñu bari buñ déggee sëñ Mbaye Guèye Sylla dañuy wax liggéeyaa nu borom daaru buñ nee liggéeyaa nu borom daaru ñu bëgg koo tëj ci yoonu murit jàpp ni ñoo ko moom fekk c'est un patrimoine national dama jàpp ni bu fekkoon am na raaya bu ñu war a joxe ci mboorum réew mi ci ku ci gën a sonn gën koo jox yitte te feebar ak sonn du tee saa yoo ko fëggee laaj ko dara ci lu jëm ci mboor rawatina ci sëñ bi dalay tontu ñëw na ba sama kër ca France def na fa bu ma juumul fukki fan wala jege na ko waaye duñu waxtaane lu dul histoire xam-xam sëñ Touba ak Sénégal ba ci téere boobu nga xam ne bindoon nañ ko maak moom man dama ne ko yow da nga maa defal loo xam ne mënuma la koo fay ndax xam lu ñu wax ci sëñ Touba te du noonu nga man koo jubbanti te defoo ko yaakaar naa bu dee taalibe nga boo fi jógee yaakaar naa di nga desee tàll yi kon man ba ma ko waxee rek laa ne ko dinaa ci def yitte ju kawe te nañ ko liggéeyee yaakaar naa ne suñ ku ñu bëggoon a defalaat mel noonu wala nga defloo ñu ko duñ ko mën ndax booba du ñu nelaw guddi moom Sénégal la ne ma ne foofa waaye liggéey nañ ko ba yegg te tooguñu maak moom waaye it xamuñu fu ñuy nelawee maak moom maanaam lu ma yónnee waxtu bu ma ko yónnee dana ko fekk dana ma fekk may xoolee. le 16 juin lañ ko tàmbali mu jeex le 16 juillet. mu ngi noonu weer lañ ko def dañ ci daan fanaan ba bët set. mu ngi noonu kon loolu moom laa bëggoon a wax ci sëñ Mbaye Guèye Sylla di wax ni na ko ñëpp ñaanal sunu borom defal ko gudd fan ak wér ak njaboot tamit maa ngi leen di gën a ñaan ndax ci laa bokk man ñu gën a jege sëñ Mbaye Guèye Sylla bu baax ci lii mu yor ñu man koo aar ba nga xam ni li mu ci bëgg a def ci wane ci xam-xam dina ko mën a def waaye ni mu ko classé ak ni mu ko defaree yépp ñu xam ko ba nga xam ni dana doon un patrimoine national maa ngi wooyit autorités yi nga xam ne ñooy saytu culture ak histoire réew mi ñu jege ko bu baax a baax ndax li mu yor waxoon na ni bu dundaatoon téeméeri atit yàlla na ko dund du ko mën a exploiter kon Cheikh Omar Bamba man sëñ Mbaye loolu dong laa ciy mën a wax ndax am na nu ma ci doon waxee wax ji du yegg kon jéem naa nag ngeen baal ma
waaye foofu rek laa ci mën a yem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu